Sénégal TV, la chaîne du cinéma. Fadel Barrow, membre de la plateforme de protection des lanceurs d'alerte en Afrique et aussi de Diamé Gokhi. Wow, maison de l'alerte, moi, Kérouk Rétetti. Rétetti, la maison de l'alerte, Kérouk Rétetti. Rétetti, beaucoup de gens, mon anglais de Waye, whistleblower, chi Olof, dañ ko mengalé petit mot mo nga xamné bu gissé jani di ñëw ci yenen rab yi da fay sap mo xamné dañ leen prévenir né amna danger bu ñëw donc nak dans la vraie vie ñi nga xamné dañuy jël sen vie diko mettre en danger pour sauver le plus grand nombre mais aussi pour que ñu fexé ba ñi nga xamné dañuy yaq li ñëpp bok manam intérêt général bi ñi nga xamné ñom dañuy xey diko wax ak wané té yor ci ay preuve. Ñoon ci kër gi lañ leen di aré fi lañ leen di défar les plaidoyers wayé kër gi dafa nek kër go xamné kërou waxtaan la kërou waxu wax xam xam la kërou culture la kërou art la waaw mom moy kërou Rétetti gi fi ñu nek nak plaf nak moy plateforme bi nga xamné da fay ar les lanceurs d'alerte en Afrique tay bureau bi nek fi ci Sénégal waaw tay nak dañ doon waxtané Cheikh Anta Diop parce que ci biennale bi dañ ci profito def ben exposition bu ñuy woy résurgence boko déggé ci bâtu arabe la bu jugé fayda lay takki mais aussi moy lu neubut won feñ ak doolé lu ñu yaakar lo nga xamné dañ ko don xaar wala mu ñëw gennat lu gennat ñëw gennat gi nak ngeenel lay nekk toujours mom moy waral résurgence bi ngay dégg résurgence bi nak luñ ci djublu won moy wone xex yi nga xamné doomu afrique yi ñing koy xex ci jamono ju nekk indépendance wala ba lu ko jitu ci esclavage ba légui doomu afrique yi ñing koy xex pour jot ci sen bop xex yoy lañ doon woné tay ci ay film yu outé def nañ ci Blondé Diop def nañ ci président Dia def nañu fi aussi smoké parce que ñun afrique mo ñu taxaju bu Sénégal kessé tay nak ñu doon waxtané Cheikh Anta Diop li ëpp nak ci Cheikh Anta li nga xamné lañ ci japp moy ko nek na ko xamné dafa dello dit ku ñuul dafa dello xép nit ku ñuul mu acc ko ci kaw wané na ñakut histoire wané na ñakut culture wané na sax aduna bu tollé fi mu tollu tay niñu ñuul ñi ñoko gëna liggéey waye lool tay dafa mel lu neubatu mom lañ doon feñal ci film bi am ci nak waxtan wu am solo wo xamné xalé yi nañ ci jàngé lu bari dess nañ ko xam parce que xam nga aussi suñu jeunesse bi liñuy sétane duñ leen fa won li nga xamné dañu leen jëriñ tay bo doon san RTS manam télé bi nga xamné sénégalais yépp ko bok do fa gis genre film yi suñu télévision privée yi fi nek aussi defuñu lu ëpp luy RTS di def dañuy nek rek ci pom yi lañ gëna nek ci wéranté bi lañ gëna nek ci xullo bi lañ gëna nek plutôt que ñu wone li nga xamné dana yé xelu doomu afrique yi xelu doomu sénégal yi motax film yu melni da fay bax ñu melni ñun fepp fuñu mëna joté ci ndaw ñi rek ñu tégal leen ko pour yété la ndax non seulement yété la mais da fay tax ñu mëna jot ci sen bop bu mëna xalal sen bop yoon bu ñuy jaar parce que ba légui tuba bi dañu xalal yoonam mais dafa jot nak ñu xalal suñu yoonu bop assumer conséquences yi assumer li fay mënti di am ba kérok ñu mëna jot suñu bop bok ci askan yi nga xamné dañu doxal aduna mais baña nek ñi nga xamné rek dañuy subir aduna dama jot légui xibaar né dañ ko fomm awma ci lu leer nak mais lima mëna wax rek moy que marche mom droit constitutionnel du Sénégal le Sénégal moko consacré donc kenn mënu ko téré kenn sa bu askan bi bëggé marche dañ ko wara autorisé mu marche mais comme xamaguma ci lu leer buguma ci sori trop quoi. Waaw xam nga yoy yeb ay actualité la man buguma di trainer ci actualité damay observer dynamique yi de manière générale parce que li fi xew yeb xewon na fi 2012 li fi xew 2012 xewon na fi ci année 93 bañi ray Marseille bala bobu xewon na fi ci année 70 bala lol xew na fi ci 68 xewon na fi 62 63 askanu Sénégal jamono ju nek mi ngi xex di bip di bour di jog pour bëgg jot ci bopam mais à chaque fois politicien wala xétu politicien yu ñuy am ñom ñoo fogné dañ leen ñom lañ koy défaral duñ xamné askan bi bopam lañ koy défaral ñom ñoy fogné pour ñom la bu ko ré bu ñëté ci nguur gi rek faté né askan bi leen fi tek ñu nek di ci nguuru ñom rek motax ñu melni ñun dañuy nek ci jamono joy di léral nit ñi pour ñu baña def erreur yi nga xamné defon lañ ko demb parce que en définitive c'est l'histoire d'un peuple ce n'est pas l'histoire des hommes. C'est pas l'histoire de quelques hommes, c'est l'histoire d'un peuple. Peuple askanu Sénégal lemb mo djuk jamono ju nek di xex pour di meuna soppi njit yu bon mais à chaque fois dañuy soppi ay njit bu ñu ñew gëna yees ñi nga xamne ñom lañ fi jëlé lool nak dañ ko wara dafa wara soppé ko dafa wara changer changement bobu nak du nga top wiiw gi rek wala bruit bi dañ koy tabax ndank ba kër yalla diko indi lañu ragné xam nga Sénégal mën na soppi njit bu bon mais liñu mënagut ba légui moy tan njit bu bax dind njit bu bon mën nañ ko ndax dañ ko 2000
def nañ ko 2012 donc buñ ko naay def 2024 dañu wara bipa ñu ragné kan lañ fi tak ragné nak du nga top mbouran mi rek ak ciowli ak bruit bi motax ñu melni ñun do ñu gisse ci jammi gox yi dañ nekk de côté di wax nit ñi attention xam nga attention nañ def dank nañ tan képp ku ñuy fal war nañ la chambar xol li nek sa poste xol li nga am ak li nga amul xol ndax say waxu demb ak say jëfu tay ndax worona xol ndax li ngay wax ming ci sa doxalin xol ndax train de vie de l'état bi ngay wax yow sa train de vie par rapport ak sa mën mën xol sen parti politique nan lañ ko organiser xol ndax démocratie bi ñi wax ne mu lañ bëgg indi ci réew mi ndax ñom ñang koy doxal ci sen biir parti politique yi ndax ñang koy doxal ci sen biir organisation yi ndax ñom lool sen jikko la wala rek dañ koy mbubbo yoy le sénégalais yi wara xam comme ça ñu mëna ragné baña def erreur ñu defon 2000 def ko 2012 ñukay répéter wat 2024 xam nga cinéma dafa nek outil bu extraordinaire pour ci soppantal ciopité guñ bëgg ci réew mi changement bi ñu bëgg rek mënuñ ko def ci jamono ji sans ñu travailler ci imaginaire imaginaire nak ko wax Allah fokk image dugg te ku dugg image di nga tuddu cinéma loolu le Sembène Ousmane comprendron mo taxone mu bawone lepp dem dugg ci cinéma parce que Sembène avant muy défar ay film da doon bind lutax mu benn jamono mu baye bind mek yépp dem ci cinéma parce que dafa xamone ne changement bi ci audiovisuel mën na fa jaaré donc cinéma sénégalais bi nak xeyna amna jamono yu mu soxé mais tay ji ñi ngi ci gis ay frémissement manam ay yëngu yo xamné dal na xel mu ngi juggat gis nañ fi ay doomu sénégal yu jangi won ñi bisi del ci ñom ñom Alain Gomis di fi def liggéey bu am solo ñi fi nekk di ci gor gorlu donc vraiment ñi ngi ci phase bu important amna ay initiative yu mel li Fopica yo xamné aussi baxna fi lool parce que mi ngi dimbalé cinéastes yi mais dess na trop gis nañ na ay salle de cinéma xam nga salle de cinéma yu tejju won na salle yi ngi tejje ku wat mais l'enjeu maintenant c'est ñun ñu def ci suñu contenu mu baña nek salle yo xamné fanen Europe étrange lañu étranger ñoy déterminer contenu bi ñoy ñuy won lan lañuy sitan mais ñun ño wara ñafé ba présent ba nek fi nga xamné ñun ñoy woné ñun ñoy décider lan lañuy won suñu doom ci suñu cinéma lool moy enjeu bi wa la walay jaajeufal rek xawna guddi mais xamna nañ am yenen occasion gëna xotal yenn sujet yi wa jaajeufal Sénégal TV la chaîne du cinéma.